mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di andil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñ seen bii di Daara J TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen man koy am fii ci Daara J TV Mboro. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di leen siyaare waaye nuyoo boobu ak siyaar bi ñu ngi ciy jiital sunu sëriñ Abdou Salam Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal sëriñ Abdou Khader Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñu seetaan ci sunu site bii di Daara J TV Mboro ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar tey nag ñu indi leen sunu émission bii di Majaalis ànd ceeg suñu ñaari gan yu tedd yi muy soxna Mousinatou Diène ak soxna Absa Ndiaye kon damay jox soxna Mousinatou mu nuyoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaar jiital di nuyoo bi nag kilifa bu tedd gi muy Sëriñ Abdou Salam Diène yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal Sëriñ Abdou Khader Diène nag yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko dem na ma def si ñun mu àggale ko kon suñu Xaadim kàddu gaa ngi noonu. jërëjëf soxna Mousinatou ci nuyoo bu am solo boobu kon soxna Absa Ndiaye dama lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq te di leen baal di ñaan yàlla suñu borom boole ñu baal te defal ñu tawfeex waaye tamit di ñaanal borom daara ji muy Sëriñ Abdou Salam Diène yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko waaye tamit di ñaanal Sëriñ Abdou Khader Diène moom mi nga xam ne moom yor ci daara ji ba li mu na ma def ci ñun nga yeggale ko kon suñu Xaadim kàddu gaa ngi noonu. émission bii di Majaalis ànd jeeg suñu ñaari gan yu tedd yi comme ni leen ko waxee muy soxna Mousinatou Diène ak soxna Absa Ndiaye kon soxna Mousinatou yow lay jëkk a laaj ndax boo demee ci Tasawudu Sixaar Sëñ Tuubaa ma ngi fay wax koo xam ne dafa julli gu rafet rukkoon fa mu war a rukkee sujjóot fa mu war a sujjóotee waaye ba mu noppee dañ koo laaj ni ko li nga doon def lan moo ciy farata wala lan moo ciy sunna wala lan moo ci doon sopp waaye moom dafa tontu ni afalu yi na naasa yaxbuduna kamaara ayta naasa yafaruna damaa gis nit ñi ñuy def rek may def waaye ndax kooku nag borom xam-xam dañ ni julleem googu def ko nangu ndax amul ngànt loo xam ni teena ko dem laajte ji ay farataam ak sunnaam ba Sëñ Tuubaa doon wax ni man kaana jaahidan bi fardihi walam yasar fa nafsuhu abada wa salam ba Sëñ Tuubaa di wax ni képp koo xam ne réer nga say farata ak sa sunna te laajoo ko nee na tooñ nga sa bopp te alal nga sa bopp kon moo taxoon nag tey ñu bëgg soxna Mousinatou nga indil ñu faratay julli ak sunnay julli. bismillah faratay julli nag fukk ak juróom la bu ci njëkk mooy yéene fa ngay kàbbaare armaan kabaar ñaareel ba mooy kabaaru armaan kabaaru armaan nag soo ko déggee mooy soo yëkkatee seen loxo ba mu tolloog seen nopp wax allah foofu nga yéene wax allahu akbar loolu mooy kabaaru armaan ñetteel ba mooy taxawaayu kabaaru armaan ñeenteel ba mooy jàng faatiha juróomeel ba mooy taxawaayu jàng faatiha juróom-benneel ba mooy rukkoon juróom-ñaareel ba mooy siggi ca rukkoon ba juróom-ñetteel ba mooy sujjóot juróom-ñeenteel ba mooy siggi ca sujjóot ba fukkeel ba mooy yéene roy imaam yéene roy imaam nag soo ko déggee mooy su imaam day julli jiitalu si ak julli boo danga war a wax fas na maa yéene roy imaam ci julli waxtu sàngam bis fukk ak benn ba nag mooy toftale julli jot bu ne nga teg ca ba ca war a topp fukk ak ñaareel ba mooy sax ga mooy sax Daara J TV Mboro ñoo leen di andil seen émission Majaalis ba keroog julli gay noppi ba si fukk ak ñetteel ba nag mooy yemoo ga mooy booy julli nga yem nga dal bañ a juuti côté bu nekk fukk ak ñeenteel ba nag mooy sëlmal fukk ak juróomeel ba mooy jotaayu sëlmal jotaayu sëlmal may nga wax asalaamaaleykum bañ a wax asalaamaaleykum rek dem kon suñu Xaadim kàddu gaa ngi nii. jërëjëf soxna Mousinatou ci leeral bu am solo boobu kon daal andil nga noo farata yi comme ni nga ko daanelee ci jotaayu sëlmal ni jotaayu sëlmal mooy diggante bi ngay wax asalaamaaleykum toogaay boobu diggante bi ngay wax asalaamaaleykum toogaay boobu kon mooy jotaayu sëlmal kon jërëjëf soxna Mousinatou ci leeral yooyu ba tey ñu bëgg nga andil ñu sunnay julli. sunnay julli nag fukk ak juróom-ñett la bi ci njëkk mooy liqaam
iqaam nag yaa ngi koy defee fa ngay waaj a kàbbaaree bi si topp mooy jàng saar ginnaaw ba nga jàngee Faatiha ba noppi ñetteel ba mooy nga taxawaay jàng Faatiha jàng saar ñeenteel ba mooy béral ca barab béral nag ma wax sa kaw mooy ci waxtu timis lañ koy defee ak waxtu gee ak waxtu suba bis topp mooy yàllu ca barab yàllu juróomeel ba mooy yàllu ca barab yàllu boo ko déggee mooy wax naan si waxtu tisbaar lañ koy defee ak waxtu takkusaan juróom-ñaareel ba mooy taaye bu njëkk ba juróom-ñetteel ba mooy jotaayu taaye bu njëkk ba juróom-ñeenteel ba mooy taaye ñaareel fukkeel ba mooy jotaayu taaye ñaareel fukk ak benneel ba mooy julli si Yonent bi taaye ñaareel ba fukk ak ñaareel ba nag mooy dolli sax ga fukk ak ñetteel ba mooy dolli jotaayu sëlmal fukk ak ñeenteel ba mooy dolli bëre ci sëlmal yeewee ko fukk ak juróomeel ba mooy delloo sëlmal imaam fukk ak juróom-ñaareel ba mooy fukk ak juróom-benneel ba mooy delloo sëlmal ki ne sa wetu càmmoñ fukk ak juróom-ñaareel ba mooy ceeleeru maam mooy imaam de tari nga nopp ba imaam tari ba nopp fukk ak juróom-ñetteel ba mooy saatir na su dee imaam jiitee doo ko def imaam mooy nekk sa saatir waaye soo nekkee yow doomu yaay bi danga war a jël lu toll comme ak xasaf mooy sa tikku jara ba sa tontu lu toll noonu natalee noonu nga samp ko sa kanam bu mu doon lu am peinture te bu mu doon lu am dessin bay jax-jaxal sa xel bay yàq jublu kon suñu xaalis kàddu gaa yi noonu. jërëjëf soxna Mousinatou ci leeral yu am solo yooyu ndax kon leeral nga nu lan mooy faratay julli leeral nga nu lan mooy sunnay julli kon damay dikk ak soxna Absa Ndiaye mu leeralal ñu ngëneeli julli soxna Absa Ndiaye kon mën nga nu koo leeralal. bismillah yëkkati sa ñaar loxo ba mu tolloo sa nopp ngëneel la ak wax rabbana wa lakal hamdu loolu ngëneel la ak bu imaam waxee wala daalina ñu nekk si ginnaaw ñu amin loolu ngëneel la ak sabaaru koom loolu ngëneel la mooy boo koom di ngay wax subhaana rabbiyal asiim wa bihamdihi ak ñaante sujud ga loolu ngëneel la mais subhaana rabbiyal a'laa allahumma ighfir li loolu ngëneel la ba tey tamit di lig suba saar bi ngay njëkk a tari na gën a gudd saar ci toog loolu ngëneel la waaye bu fekkee seen takkusaan la ak timis na xaw a gàtt su dee gée nag na diggu dóomu waaye boo rokkoon bul cof rokkoon ba booy sujud bul cof sujud ba xunut tamit ngëneel la jëla xunut ngëneel la waaye xunut fi nga koy defee mooy rakkam suba bu mujj bi foofu nga koy defee bu fekkente ne dangaa fàtte xunut ba rokkoon ba siggi borom nga xam ne may nan la bala ngaa dellu nga xunut ak taay bi ngay taay loolu ngëneel la taay bi ngay taay si taayam ñaareel bi mooy ñaan jéem si ñaan ci ginnaaw taay ñaareel bi loolu ngëneel la ak booy julli boo waxee asalaamaaleykum ni nga naa tiit loolu ngëneel la ak taay bi ngay taay yi nga say baaraam loolu ngëneel la kon sëñ Xaadim kàddu gaal moom. jërëjëf soxna Absa Ndiaye ci leeral bu am solo boobu kon daal bokk na ci ngëneel ya comme li nga mujj wax mooy boo demee bay taaya bu mujj yëngal gi nga yëngal sa loxo kon yëngal gi nga yëngal noonu kon bokk na ci ngëneel yi waaye ba tey soxna Absa Ndiaye buñ bëggoon a xam li nga xam ni dañ koo sib ci julli nga xam ni def ko yàqul julli waaye borom xam-xam yi sib nañ ko ci julli pour nga leeralaat ñu ko. sib nañ booy julli teg sa biir tànk loolu yàqul julli waaye dañ koo sib ba tey tamit sib nañ ngay julli tegale sa ñaari tànk loolu yàqul julli waaye dañ koo sib waaye sib nañ ngay julli di gëmm sa ñaari bët waaye bu fekkente ne nag ngelaw lu bari daa ñëw nga xam ne mënoo koo bañ a gëmm bu boobaa mën ko kaa gëmm wala mu leer na ne lii lu xaraam la bu boobaa mën nga kaa gëmm waaye sib nañ ngay julli di sagara sa gémmiñ moo xam dërëm la wala ñaari dërëm loolu dañ kaa sib waaye ba tey tamit sib nañ ngay julli di wax laa hawla wala quwwata illaa billaahi aliyyil aziim wala ngay wax bismillaahi rahmaani rahiim loolu dañ koo sib ba mu des ko sib nañ tamit ngay julli mbiri àdduna dara di jax-jaxal sa xol loolu dañ kaa sib waaye yaa ko julli sib nañ tamit ngay julli Daara J TV Mboro ñoo leen di andil seen émission Majalis booy julli na nga jëtal booy sib nañ tamit ngay julli di xalaat ci mbiri àdduna loolu dañ kaa sib booy julli da ngay jël sa lépp ngaaj ko ci yàlla nga jëmale ci ak ragal yàlla kon suñu kàddu gaa yi moom. jërëjëf soxna Absa Ndiaye ci ngëneel yi nga xam ni andil nga nu ko ak ci yi nga xam ni sib nañ ko ci biiru julli mu nekk lu am solo kon mbokk yi lii mooy émission bi nga xam ni moom lañ leen andiloon tey ci suñu seen bii di Daara J TV Mboro muy émission bii di Majalis kon soxna Absa Ndiaye ak soxna Mousinatou ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon mbokk yi lii mooy émission bi kon dañuy bàyyi soxna Mousinatou nga tàggatoo mbokk yi nga xam ni ñoo ñu seetaan ci suñu site bii di Daara J TV Mboro.
waaw kon suñu xarit ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci dalal bi ñu dalal tey kon mbokk yi su leen ni fàttee topp ci suñu site bii di Daara J TV Mboro kon suñu xarit kàddu gaa yi noonu. jërëjëf soxna Mouhsinatou Diène ci tàggatoo bu am solo boobu ñu ngi lay jaajëfal kon dañuy bàyyi soxna Absa Ndiaye moom it mu tàggoo mbokk yi nga xam ni ñoo ni seetaan ci suñu site bii di Daara J TV Mboro. jërëjëf sëñ Xaadim ci dalal gi ñu dalal ñu ngi kontaan bu baax a baax waaye yéen mbokk yi bu leen di fàtte di topp suñu site bii di Daara J TV Mboro ñoo ngi lay ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. jërëjëf soxna Absa Ndiaye ci tàggatoo bu am solo boobu kon mbokk yi lii mooy émission bi nga xam ni andi leen nañ leen ko tey ci suñu site bii di Daara J TV Mboro mu nekk émission bu am solo ñu àndoon ceeg suñu ñaari gan yu tedd yi muy soxna Mouhsinatou Diène ak soxna Absa Ndiaye kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax ngeen ñi topp ci suñu site bii di Daara J TV Mboro incha allahu rabbi dinañ leen andil ay émission yu am solo kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu leen fàtte di abonné ci suñu site bii di Daara J TV Mboro te ngeen di bës notification bi ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf di leen dikkaat yéen ci yeneen émission jërëjëf. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daara J TV Mboro moo leen di indil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñu chaîne bii di Daara J TV Mboro ndax bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën koy am fii ci Daara J TV Mboro